asalaamaaleykum maa ngi tudd Malick Niang nekk étudiant ci université bu Thiès nekk aussi membre coordination étudiant yu nekk Rufisque yëpp. salaamaaleykum man maa ngi tudd Amath Guissé étudiant fële à Bambey de plus que aussi nekk le président des étudiants ressortissants de Rufisque à l'université Ame Diop de Bambey. ñun dañoo nekk ci ay problème yu bëree bëri ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daara yu kawe yi dëkku Rufisque fii problème mu fu dëkkuwaay sax dañ ko am problème mu dëkkuwaay te loolu noonu je pense que dañuy joxoñ ñi nga xamante ni ñoo di suñu autorités yi nekk fii Rufisque. instant bii nii soxla nañu maanaam kuñ dimbale franchement parler léegi nag ci point yi nag lu ma def question de logement d'autant plus que ak don de ticket parce que tey jii aussi xale yi doo ko yóbbu fële parité du lekk te du naan. parce que tey jii nii depuis mois de décembre am nañ ay étudiants yoo xamante ni dañuy doog a am bac ñu orienté leen si ñi nga xamante ni moo di ci daara kawe yi yu si mel ni Thiès Saint-Louis Bambey ak Ziguinchor un peu partout daal fépp foo xamante ni ci àdduna université am na fa si Sénégal université am na fa rek sunu rakk yi ñu ngi fa te ñun en tant que étudiant en tant que représentant étudiant dañoo am ay problème ñi nga xamante ni pour lan mooy dajale suñuy ay frères mettre leen si conditions yu baax pour ñu mën a jàng et je pense que nit boo amulee foo dëkk pour nga jàng day xaw a jafe trop. waaw léegi daal ñu ngi woote suñu mag ñi ñu woote maanaam autorités yi nekk fii si dëkk bi incha allah ku nekk ñëw def sa kéemtulaay kattan jàppale ñu te xam ne ñun soxla nañ ko. tey jii nii nag ñu ngi jëm ci ay élections yi nga xamante ni moo nar a tabb ki nga xamante ni moo war a jiite suñu dëkk ñun nag ndongo yi nekk si daaray kawe yi ñu ngi ñaan képp ku mu mënti doon képp kuy ñëw pour nekk maire boo ñëwee bu ñu fàtte ñun ñi nga xamante ni ñooy ñi nekk si ndongo si daaray kawe yi sonn nañ trop te ku ñu jàppale aussi ñu jël te Olof Ndiaye day wax ni ndaw lu nekk si yoon puus mu taax puusul mu taax te tey jii nii wax dëgg yàlla nekk nañ passe boo xamante ni soxla nañu ku ñu puus. donc nag bon en ce sens ñun mënuñu dem fenn mënuñu dem xooli keneen ku dul ko xam te suñu mag ñoom ñoo nekk si dëkk bi loolu nag moo waral tey jii suñu ndaje di ñaxtu di joyaat encore di wax ne vraiment ku ñu dimbale en tout cas ñi jën donc ñu ngi interpellé képp ki nga xamante ni kilifa la ci dëkk bi mu jàppale ñun nga xamante ni ñoo di étudiants yi pour au moins ñu mën a continuer suñu jàng si jàmm.